بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد fay ñoo ci jàpp tabarkalla moo tax yàlla nu yàlla sàngu sutura rek malaanu sutura yàlla sàngu nu ko tabarkalla te taxawunu tabarkalla ndax ñii dey bala ñoo jóge fii ci dëkk bii li ñu bëgg nañ ko def maa la ko wax moo tax rek bu ñu yemoo jëkk leen rek nag waaw parce que lii xew jaaduwul yii xew fii jaaduwul boo seetloo xam ne yii xew fii jaaduwul mukk en nu yàlla musal waaw nanu yàlla musal jël yi ñuy sànni di sànni oto yi accidenté nit ñiy feebar ñu nekk ci te dañ ko xam parce que igra la science pure la boo xam ni mag ñi dañ ko xam waaye ñoom ci yàlla lañ ko jëlee mais ñoom caay-caay rek lañ ciy def moom la ñu tuddee igra baaxul moo tax daan nañu xiirtal gaynde ci nit mu dem rey ko daan nañu xiirtal jaan ci nit mu dem matt ko ci igra lu yomb la ñoom nag bu ñu ko féetewoo réew la ñuy jël rekk taal ko benn yoon mu jeex grande guerre yi nga fi dégg yépp génnuñu ci moo tax yàlla nu yàlla musal ci ñoom boo fekkee fu may xuloo danga réew bu bëgg a toskare parce que duma leen gis waaye duma leen may jàmm dama leen di soow rek yéen a mën a tooñ waaye bu leen yàlla jàppee ngeen dem àllaaxira li ngeen di mën a tooñ ak seen rek soow leen a soow loolu kenn mësu ko gis waaye ñi ci baax nag ñu baax lañ may ñi ci des nag ñoom bu ñu sañoon réew mi dafay xëy rek tàkk te boobu baaxul de baaxul kenn ñaanu ko yàlla waaye ñoom it ñu ngi ak seeni pexe yàlla xam na ko te jàng nañu lu nekk nag moo wax la ko jàng nañu lu nekk lu taal dëkk ak lu taal réew yomb na leen de yal na yàlla musal ci ñoom te musal njaboot yépp ci ñoom te aar leen nag ci biir ak ci biti tabaarakallaahu moom barsax lañu daan ragal te barsax sécurité rekk a fa nekk leneen nekku fa mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabarak yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si 25 milliards d'individus yàlla ndëxëñ leen ci biir suuf si bu deful woon sécurité barsax àdduna tukki bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf ñii di bay ñii di liggéey ñii di togg añ ñii di togg reer 7 milliards yi nekk ci kaw suuf waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si bu sécurité amul woon ca barsax àdduna tukki walla ko waaye sécurité rek a fa nekk nag kenn du la jox kayitu ndox kenn du la jox kayitu courant waaw kenn du la fayu impôt kenn du la laaj dara tabarkala bu fekkee danga nekk soppe yonent bi rek nekk fa kooku lu ko dàq amul
ko dàq amul ci barsax bu bonoon sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtuum maa la ko wax maa la ko wax fa musiba nekkoon cheikh kenn du ko tudde al barsaxul maxtuum al xutbul maxtuum wal barsaxul maxtuum kon kenn du ko tudde yàlla xam na ko ndeysaan sama baay bu baax bi sëriñ Habib Tall bi gaañoo radiyallahu taala anhu ba mu tëddee ca lal hôpital la ma yónnee lettre jox ko Pape Malick di ko jox ko Cheikh Pape Malick indi lettre bi ma jàng ko mu ni ma bu leen nit ñi waxati maktum rek yem ca nañ lay wax al qutbul maktum ku baaxoon la ci man wallaay ndeysaan ku baaxoon la ci man ku baaxoon la ci man ma ni ko bi ma amee juróom-ñaari weer ci àdduna laa jëkk gane ji yàlla xam na ko yàlla xam na ko allah jaab du kan nii bàyyi leen ma dem seeti ko ca Ndar sëñ Babacar ni ko ñemewuñu loolu nan ko gàddu indil la ko noonu lañ ma gàddu yóbbu ñetti fan laa fa am daanu feebar allah jaab du kan ni kenn du ko faj bu ko kenn jox garab bu ko kenn faj dañ ko bàyyi présence su turandoo ma diis ci moom àttanu ko loolu mooy li ci ne te Alaaji Abdu Kan la Alaaji Abdu Kan du nitu jaaxaan du nitu jaaxaan yàlla xam na ko loolu nag sant yàlla rek a ci war wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan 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 ndeysaan Xaadi Mouhamad Abdourahman nee na ma dama nekk ci situation bu difficile nee na sama mbokk yi ni ma danga war a dem ziyaare ji yonent bi pour diis ko ko nee na ma ni leen damay dem diisi ko Haj Malik ndax du teqalikook yonent bi kon moo tax ba mu ñëwee ba tiim bàmmeel ba mu ne mu wax ki ko doon digal loolu mu ni ko xalili ya uj wanzil bi saaxati dal qabri nazuruhu li islaaxi lmuhimmi min al amri li islaaxi uxrana wa islaaxi didduna wa maxwi xataayaana wa ma kaana min wisri seetal loolu te boobu moom la ñépp yaakaar mu ñëw tiim bàmmeelu Maodo di ci wax loolu pour wax la ni tabarkalla tabarkalla sant yàlla rek moo war sant yàlla rek moo war tabarkalla tabarkalla yàlla may na nu mag ñu baax ñu amul morom tabarkalla yàlla na ñuy jëriñoo seen xalaat yàlla na ñuy jëriñoo seen xam-xam yàlla na ñuy jëriñoo seen leer tabarkalla tabarkalla yàlla leen ko defal yàlla moom dafay seet ku ko neex rek mu defal ko loolu moo ci nekk fa tabarakallahu man nag naka jëkk dama leen a def espèce doomu bàjjen
ba noppi ñuy sama sëriñ boole ci ñoom lay jànge ci ñoom lay jànge tabarkalla tabarkalla ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan amiin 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 yàlla na ko yàlla nangu yal na ko yàlla nangu wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan fii mu nekk tubaab yaa ngi ci liggéey yoo xam ni ñoom defe nañ ni li axtaab yi réussir ci seen digganteeg xayb defe nañ ni mën nañ ko réussir scientifiquement ba ñu ngi ci am na ku ma ci doon laaj sax ni ma ndax dinañ ko réussir ma ni ko attan nañ ko parce que li ñuy def nag lu ne la ñuy def ma ni ko attan nañ ko réussir de parce que théorie biñ ci def rek boo ko jàngee dangay waaru waaye axtaab yi ñoom duñ ci sonn dafay dikk noonu rek waaye ñoom depuis 3 ans ñu ngi ci bëgg nañu liggéey boo xam ne rek diggante shahada ak xayb rek dootul am lu fi dox yombul nag yombul yàlla xam na ni yombul ñu ngi ci waaye tabarkalla tabarkalla évolué na ba mu ëpp waaw dañu amul yitte rek waaye diggante xayb ak shahada dara doxatu dara doxatu dara tabarkalla xanaa ñàkk yitte rek ñàkk yitte waaye boo amee yitte tabarkalla daa xam ne dara doxatu yàlla xam na ko am na bés ma gis góor gi xanaa liñ ko tuddee sunu maam Ibrahim moo tax góor gi Ibrahima Jan di xaritu benn bakkanu Sidi Ahmed Si bi muy dem bu dénk ko sëñ Babacar ca fan yële passé ma gis ko mu ànd ak lu mat 10 junne xaleel seetal loolu ak ba mu gaañoo kañ la ma nga ànd ak ñoom ñu topp benn booru géej bu nga xam ne parce que géeju barsax bokkul ak géeju fii parce que géeju fii ndoxu xorom la mais bu barsax kenn mësul gis lu rafete noonu te dafay mel ni jaan juy dem ndox mi dangay waaru sax xale yépp a ngi set xale yépp a ngi sol yu rafet ànd ak moom mu def boppu neen sol benn turki moo tax ba tabarkalla moom kay xanaa ñàkk yitte rek waaye yàlla defal na leen sutura tabarkalla nanu yàlla gën a taxaw te di bàyyi xelit réew mi rek ni rek ay bandee ngi fi yoo xam ne bala ñoo bay dinañu faste sikkim yépp nañu faste sikkim yépp te mooy afaarit yi baaxuñu de jàngoro junne attan nañ ñu ko suñ waaw mbedd yeeg tali yeeg yépp seen yoon oto yi mbëkkante fii seen yoon ko defee nag bu guddee nag bu mara day tali duñ la may jàmm mukk mu jëriñ lan mu jëriñ lan lay jëriñ ba defee ma di leen ñaawal rek na di leen wax seen pàqu maam rek yàlla xam na ko dañoo xund waaye rek parce que li ñuy def ñoom léegi et loolu dafa ëpp rës ci oto yi ci oto yi doo xam te buñ ko defee ba noppi kontaan ba nga ni lii lu mu doon loolu kenn mësu ko gis wata di ñaan rek
booleeg liggéey bi waaw di ñaan rek booleeg liggéey bi waaw loolu rek mooy li nga xam ni moo ci ne te yàlla yombal nag wërsëg yi yàlla na ko yàlla yombal ndax itam suñu système système bu tubaab la moom bu la yombalee sa wërsëg rek nga mën ci dund loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk tabarkalla yàlla na ko yàlla def na ko yàlla def